Assalamualaikum warahmatullah. Laga ni jaga taysiir rek kii Falancina kante teelu bésu ki nga xamante ne mooy Serigne Mouhamadul Mansour si radiyallahu taala anhu am loo xamante ne mënul ñàkk ma wax ko parce que dama ko defal Serigne Mouhamadul Mansour man ku ma xamoon rek dëgg xam ne sama làmmiñ dafa taxoon dëgg yàlla mos ma woon wax si mbooloo man dama turoon ba yàqu dégg bu métti laa gërëm wax dëgg yàlla waaye nag si kàttanu Serigne Mouhamadul Mansour si radiyallahu taala anhu si la ma dimbalee rek parce que dama tëdd guddi mu feeñu ma bi ma feeñoo moom Serigne Mouhamadul Mansour ma ne ko sëñ bi man de sama làmmiñ dafa tax mu ne ma demal waxtaan ma ne ko man de man maa waxtaan wallaay lazim ma ne ko man ma waxtaan mu ne ma lu tax ma ne ko dama tër sama làmmiñ setul mu ne ma loo bëgg ma ne ko waxtaan mu ne ma indi jox ma sa làmmiñ mu téye sama làmmiñ def si lu mu siy def dama demal yàlla xam na ne bés boobu bi ma yeewoo ba jamono bi mu toll nii jotaay bu ma dem di waxtaan yàlla dama siy dimbali waaw ba yàlla dimbali ma si jumaa ji may taxaw di waxtaan di bayaan ñëpp a toog ma taxaw di waxtaan seen moom benn stress sa yàlla dina ma dimbali sama làmmiñ dina lu ma bëgg wax dinaa ko wax loolu yëpp si kàttanu Serigne Mouhamadul Mansour si radiyallahu taala anhu moo tax ñooñu beneen affaire la waaw su ko defee rek moo tax loolu noonu ñàkk ma yëkkati ko si bésu anniversaire moom Serigne Mouhamadul Mansour parce que dama daan waxtaan mu daan jafe lool wax dëgg yàlla mu daan jafe lool ba am na ñoo xamante ne sax damay oo si pet damay yow sa waay yow seen biir damay jaaxal wala lazim am na ñu may oo ne ma yow man sa biir dama jaaxal yow dama gis ne yow mooy waxtaan léegi doo dër c'est yow boo leen wax rek problème la man dama la toll laa foofu rek su ma doon wax il faut ma dóor nit non dër bu métti laa yoroon lu leer laa yoroon ñi ma xam man ne ko ñi ma demaloo armée 2007 bi ma demee armée ñooñu xam nañ bi ma nekkoon sees wogam xam nañ bi ma demee armée bi ma nekkoon bango xam nañ bi ma ñëwee ba taati bi ma nekkoon foofu xam nañ ma man may kan waaye nag jamono jëm tool nii rek yaakaar naa ne yàlla defal na ma sutura bu baax a baax si kàttanu Serigne Mansour si borom daara ji waaye su nga defee rek ñu jàng tey si di ñaan yàlla ñu baax. nee na Maodo ànd na ci Babacar Sy ànd na ci Cheikh Tidiane Sirif la ca Fass andi ceeb ñu jox la ko yal na yàlla xool ñu bay suñu gëm mi yomb ko yal na yàlla xool suñu gëm mi yomb ko sunu mbay lu tee du ka am ma ni sunu mbay lu tee du ka am fokk daara jàkkale wattam def jàppam te bañ ku ko yaa noo tegit weges na ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko kañ daara jànge kay fa teew man ni daara jànge kay fa teew sori bindal ku fa ñëw wàññi ñëw dexet masala bu ñëwee gàgganti ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko am nga setti jaan si yegg ñu doy waaye suura mbay si yegg am nga setti jaan si yegg ñu doy waaye si di jamil si yegg ñu doy waaye suura mbay si yegg ñu doy te ma baax waa bi ñu doy mooy sa gor su dee taxaraay te ma raay ba fekk ji ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko xam nga seen ten bi yaa taxaw di ko xaw fekk sow ñëpp ngu di sa ay daal kenn du la jam may si lii de neexul na ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko yal na yàlla xool ñu mbay suñu gëm mi yomb ko waaye Serigne Mansour mënoo ñëw ko ñàkk a rendre hommage ndax gàmmu Tiwaawan Moussa dañoo Tiwaawan Serigne Mansour bégal na la sunu xol soo yaa ci ne
Mansour ñëpp liy bëggee xamewul ku mag ku ndaw boo yegsee Mansour daan liy bëggal lii de ndongo yaa ko doon way ci ginnaaw sëñ Mansour di fi ñaan yàlla yokk sa leer ñu jégg lu baax di leen jégal Omar Ngalla Diagne dafa am gànt dafa génn benn programme bu def fële ca Caajaay loolu moo tax dëddu ñëw ak yàqu yëg waaye mu ngi kontaan loolu keroog ci seen teewaay ca takkusaan bi macha allah dafa na loolu ñu ngi ci taxaw rawatina oustaz macha allah soñ lu mu soññi gars yi nekk ak Omar yal na yàlla fay wér di leen jëgal suñu takkusaan bi ñuy def di le 9 février incha allah macha allah di gën a béy di ñu ko taxawal di Pape Malick Mbaye oustaz Abdoulaye Touré oustaz Mouhamed Mbaye kon nag dañu koy bàyyi ba xam ne baax ci sàkku seen ñaan incha allah ngeen baal naa. asalaamaaleykum wa rahmatullah. laata ñuy jàng tey si rek kii Faransina tey la bésu ki nga xamante ne mooy Serigne Mouhamadul Mansour